bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki académiyatu tasawuf maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu doon lu ñu tawfiq. dellu si nañ ci seen darsu maqaamaatul xariiri ñu ngi ci fanweereel bi ak ñett 33. su ko defee ñi ngi ci jeexal nañ almaqaama alkuufiya ñu war a tàbbi tey ci almaqaamatu almaraaxiya. mu ne rawal xaaris ibnu hammaamin rawaa nettali na alxaaris ibnu hammaamin qaala mu wax ne xadartu teewe woon naa diiwaana nazari diiwaanu jamante ga bil maraaxati ci maraaxa wa qad jaraata mbir moom daw na bihi ci moom zikrul balaaxati tudd balaaxa fa ajmaa ta dogu man ka nga xam ne képp koo xam ne xadara teew na min fursaanil yaraati ci gawari min fursaanil yaraati ci gawari xalima ga wa arbaabil baraati ak woroom raw ga ala annahu ci naka luy mbir lam yabqa desut man koo xam ne yu naqixu dana setal al insa a sos ga wa yatasarrafu tamuy soppaxndiku fii ci moom kayfa shaa nu mu ko soobee wala xalafa te wuut baada salafi ca gannaaw dawal ba man koo xam ne yabtadiu dana fent tariqatan aw yoon xarraa wuy aji weex jublu ci rek wuy aji leer te rafet. mu ne aw yaftariu wala muy bët risalatan ab leetar azra bu di ab këyit wa annal mufliqa waaw kay aw yaftariu risalatan asra aw yaftariu wala muy bët risalatan ab leetar azra boo xamante ne bu ab këyit la. dafa wax ne alxaaris ibnu xammaam dafa nettali wax ne dama teewo woon benn débat boo xam ne dañ cee nekkoon di ko débat ci wàllu adab ci fu ñuy wax maraax fu ñuy wax maraax foofu laa nekkoon ñu fay discuter ak di jongante ak di débat ci lu jëm ci wàllu adab muy way ak loo xamante ni lu jëm ci ay saño ak wax joo xam ne daal adab la. loolu moom lañ fa doon def di fa def ay munazara daal ba nga xamee ne dem nañ ba xaw a sori sa wax ja rek ñu daal di tàbbi ci lu jëm ci wàllu balaaxa wa qad jara bihi zikrul balaaxa nag buñ ko waxee mooy ñetti xam-xam yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a tudd maanaam ñetti xam-xam yooyu la ñuy boole mu nekk balaaxa muy xam-xamu maani ak xam-xamu bayaan ak xam-xamu badia ñoom ñett la ñuy boole mu nekk balaaxa mu ne léegi kon dañoo wax ba tudd lu jëm ci wàllu balaaxa waaye nag mboolem ñi nga xamante ne dañ faa teewoon te bokk ci ñi nga xamante ni maanaam ñu yàlla may lañ ci wàllu bind ñu raw lool ci wàllu balaaxa nee na ñoom dañoo dogu ci ne maanaam fi mu ne nii amatul kenn koo xam ne mën nga fee indeeti adab bu neex bu jaar yoon wala mu ciy nga ciy soppaxndikoo nu mu la neexe ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jiitu woon daal nañ meloon ci wàllu adab ci wàllu way ak wax ju am balaaxa ak wax ju rafet kenn mënta wëlbatiku indi lu mel ne lañ fi defoon. kon kenn mënatut a fent nag wenn yoon woo xam ne dafay jëm ci wàllu adab wala wàllu balaaxa ba def fi loo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jiitu woon defuñ ko. aw yaftariu risalatan azra
loolu lim ci jublu moo di maanaam fexe ba bind ab lettre boo xam ne ab xeej la loolu liñ ci jublu mooy lettre boo xam ne na mu mel kenn mës a bind lu mel ne moom ñoom dañoo doogu ni ne lu mel noonu kenn mënatu ko maanaam daal képp koo xamante ni ñëw nga fi mu nii rek ci ginnaaw bi rek li ngay mën mooy tënku ca la nga xamante ni moom la fi ñu njëkk ñu defoon waaye mënoo def loo xam ne mën naa joggati mën a raw li nga xam ne ñi fi njëkkoon moom lañ defoon moo tax mu ne aw yaftari o risalatan ausra kenn mënatu fee ñëw nag di bind ab lettre boo xam ne lettre bi aw melokaanam ñu jiitu woon mësuñ ko def mu ne wa anna al mufliqa ak naka aji tépp ja buñ ko waxee liñ ci jublu mooy nit koo xam ne daal bu waxee wala mu bind rek indi lu yéeme wa anna al mufliqa ak naka aji tépp ja min kuttaabi haza al awaani ci bindkat yi jile jamono al mutamakkina kay aji dëgërloo min azimmatil bayaani ci nosi rafetug wax kooka kal ayaal dafay mel ne rek njaboot alal awaili ci way jëkk ya walaw malaka ak donte moomoon na fasaaxata sax baani waailin fasaax ak sax ku ñuy wax sax baan waail ku mënoon a discours la mënoon a wax lool yàlla da ko mayoon ci wàllu boobu ñu daal di wax ne kon ki nga xam ne maanaam ñëw na ci jamono ji indi lu yéeme ci wàllu wax wala ci wàllu bind kooka ak nu mu mën di mel rek dafay doon koo xam ne dafay doon apparenté dafay bokk ci njabootu ñu fi jiitu woon wala mu doon seen apparenté rek waaye mënta ñëw di indi lu raw li nga xam ne ñi fi ñëkkoon loolu lañ defoon waaw donte nag kooka sax dafa am fasaaxa gu leer fasaaxa goo xamante ni mel na ne fasaaxa ak sax baan waayil du tee rek apparenté ñooñu rek lay mën a nekk surgam ñooñu rek lay mën a nekk dongom ñooñu rek lay mën a nekk waaye mën a tuta ñëw nag dafi def loo xam ne moo raw lañ fa doon def ñoom te mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jiitu mu ne wakaana te nekkoon na nag bil majlisi ci jataay ba këxalun ab dori mbañum rus ab dori buñ ko waxee mooy koo xam ne weesu na ak waxambaane te yëggagul ci ak màggat kooku la ñuy wax ab dori mu ne wakaana nekkoon na bil majlisi ci jataay ba këxalun ab dori jaalisun di aji toog fil xaasiyati ca pegg ba inda mawaqifil xaasiyati fa taxawukaayu surga sa nee na booba nag am na benn waay boo xam ne dafa toll ci nekk ab dori moom da daan toog ca cat la maanaam du toog ci biir mbooloo mi waaye ca catal mbooloo ma lay toog fa nga xam ne daal fa la surga sa di toog ak ñi nga xam ne seen yoon nekkul ci débat bi amuñu xam-xam moom fa lay toog waaw mu ne fakkaana nekkoon na nag moom waa jooja kullama chatta saa bu soree alqawmu nit ña fii shawtihim ci seeni xëy wa nasaru te ñu wisaare al ajwata tàndarma ju baax ja wan najwata ak tàndarma ju yamamaay ja min nawtihim ci seen weerukaay nekkoon na yun bi udi xibaar taxaasuru tarfihi rokku gisam ba wa tasaamuxu an fihi ak fa ñóoralug bakkanam ba ne annahu naka moom muxran bi xun aji yolom lu la liyan baaxa ngir mu tëb waaw liyan baaxa ngir mu tëb mu ne waajooju dafa nekkoon koo xam ne saa yoo xam ne nit ñi xëy nañ di nekk di tasaare tàndarma ju baax ak ju yamamaay loolu nag li mu ci jullu day misaal rek jubluwu ci tàndarma dëgg-dëgg waaye nit ñi buñ teewee danañ wax joo xam ne wax ju jub la waaye danañ wax joo xam ne itam amul solo loolu lay nuróole tàndarma ju baax ak tàndarma ju baaxut wala ju yamamaay min nawtihim gi mu wax nag nawt lu saaru der lay doon boo xam ne daal dañ ko daan jël di ko tàllal buñ wattee tàndarma ji
arab yi buñ da wattee tàndarma ji daat ko ci def loolu mooy nawtu moo tax mu ne min nawtihim mooy loolu nga xam ne moom lañ daan lal buñ ko lalee di ci weer li nga xam ne moom mooy tàndarma ji ginnaaw buñ ko wattee mu ne waa ji nag toog gi mu daan toog ca catal mbooloo ma fa surga sa nekk teewut boo xoole boo setantalee ni muy xoole ak na muy def ba kanam ba da nga xam ne rek kii maanaam bëgg naa dugg ci waxtaan wi waaye dafa amagul fursa dafa amagul benn occasion daal boo xam ne ci lay mën a duggee ci waxtaan wi waaye nee na boo xoolee ni muy xoole ak ni muy def bakkan bi rek da nga xam ne kii moom ku bëgg a dugg ci waxtaan wi moom la waaye nag dafa amagul occasion bu mu duggee ci waxtaan wi mu ne moom wa mujj rammizun aji yolomlu la maanaam wa mujj ramizun muxran biqun mooy aji yolomlu mujj ramiz mooy aji ngëbu la sa yamuddu ko xalsat naa tàllal albaa jéegu ba wa naabidun aji fett la yabri kook dana yett annibaa la fett ya wa raabidun aji góor la yabri kook dana sàkku annidaa la fettante dafay misaal rek waa ji ni mu toogee bëgg a dugg ci waxtaan mel na ne bëgg naa dugg ci waxtaan waaye dafa xamul nan lay def ba dugg ci waxtaan wi moo tax mu ne ku ngëbu la koo xam ne daal xalsat naa tàllal li nga xamante ni moom mooy jéego bi nga xam ne moom la bëgg a def dafa mel ni daal koo xam ne mi ngi préparé ngir dugg ci fettante bi xam nga nit ki bu fekkee ne dafa yoru fett bëgg fett na muy waajee daal di góor noonu yoruk fettam nee na kooka noonu rek la mel lépp nag dafay misaal waa ji ni mel ci bëgg a dugg ci waxtaan wi waaye xamagul nan lay def ba dugg ci waxtaan wi moo tax mu ne waraa bi dun aji góor la yëpp kii kook dana sàkku an ni daal a fettante moom daal yàkkamti naa dugg ci waxtaan wi mel na ne daal koo xool aw doxalinam ak na muy def nam mel da nga xam ne kii bëgg naa dugg ci waxtaan wi waaye dafa amagul benn occasion boo xam ne te lay dugg ci waxtaan wi an ni daal mooy fettante dafa mel ne sax rot na ci baat bi rot na ci jazbul qulub bi sëriñ bi di wax ne yow man bi fis taddan ni daal kon an ni daal bi fettante lay tekki foofu noonu yabri wanaa bi dun aji fett la yabri kook doona yett an ni baala fett ya waraa bi dun aji góor la yabri kook dana sakku an ni daala fettante kon daal waa ji daal mi ngi ci biir mbooloo mi toog ca catal mbooloo ma gars yi di def discussion di def ay discuter ak débat ci wàllu adab ak balaaxa waaye mu toog daal doon koo xam ne daal mel na ne bëgg naa dugg ci waxtaan wi waaye dugg ci su ko defee dars bi nga xamante ne ci la ñuy ñëw ci alxames bi di ñëw bu ko defee ñu yeggale ba xam waa ji fan la mujjee ak bëgg gi mu bëgg a dugg ci waxtaan wi te duggugut ñu xool ba xam bu ci duggee naka lay mujjee in uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh